fi nga xam ne mooy mariage bi ñu jàkkaarloo nga xam ne moo di Pape ñu soxla témoignage parce que bu nekk bés bi nga doon xaar ñaar maye sa doom mu daal di sëy tey lan nga jëf. kay kontaan bi ma kontaan mooy maanaam man sax damaa jàpp li ma def lu gërëm suñu borom gërëm yàlla gërëm yonent bi gërëm ñi nga xam ne ñooy sama mbokk gërëm ndeyam ñi nga xam ne moo ko indi ci àdduna mu dem ba yàlla def mu màgg ba tey jii am bis bu mel nii ñëpp nekk fi fees dell mu am teraanga bi lii man mënu ma xam sax may wax dama def si ému de plaisir donc tu vois li ma def gis ñu ñaanal ko dem ci dëkk yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg moom ak gone bi boos ñu nekk xale yoo xam ne dañoo bëggante lii ñu ci yóotu ñun ay waajuram yàlla nañ ci am ndam ci barke Mouhamadou Rasulullah. ubbi koo xool xam ni xale la famille bi nga xam moom lay fekk si biir famille boos lan nga leen di wax en tant que père. moom li may wax rek mooy fa muy dem tamit famille la ndax nit day jógee ci famille dem ci famille donc su jógee ci famille dem ci famille mooy li nga xam ne mooy base bi nga xam ne ni moom laa ko yaree moom la ko ndeyam yaree mu jël loolu fexe ba tout yóbbaale ko bu njëkk mooy lan am fa fulla am fa fayda am fa yar am fa tekki yam fi nga xam ne ni moom la waa borom këram yemale mu yem fa te di ko di topp ci ay ndigalam di bàyyi ay tere donc c'est tout ce que je souhaite à elle à son mari et puis pour de très bons moments. li ñu wax mooy papa neexul tey mu daal doom doomam dem intégré beneen famille tey tamit am na tamit benn instant loo xam ne sax kenn. waaw mais bon xam nga aussi adduna at bi ñu dëkk mooy man aussi te marié te yaayam dama ko takkoon man ci moom bant yu bëri donc am na lu moo xamoon ne yëgoon émission bàyyi yaayam am na lu ma yëgoon kon tey jii suñ demee ba yëg ko ñu def ba ak njaboot am suñu doom mu jóge ci ñun di demee ci yeneen kër ñu def lu ñaan kër ga mu jëm yàlla gën a dàq jiw kër gi bu jógee waaw donc c'est tout ce qu'on se pour elle et puis voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et je veux aussi naa leen di remercier yéen tamit nga xam ne yéen a ngi topp xale yi ci diaspora bi di topp seen bànneex di topp seen naqar lii ngeen di def commencé di ko liggéey ànd ak xale yi di ko def yal na leen yàlla gën a tamit aussi dëgëral seen liggéey et maa ngi leen di remercier tout le Sénégal vous remercie. Merci. Voilà, merci. Bon, ma chérie, moi j'ai quelques mots à dire parce que lui là c'est mon frère. Ce que je vais dire ça va bon ma wax olof bon dama ne jigéen ñi amee handicap góor ñi leen di takk ay góor ñu am yërmande lañ wala boog ay góor ñu am yërmande lañu war a doon yaa ngi may dégg ndax waa ji nañ ko sant gërëm ko waaye dañ koy ñaanal tam yal na yàlla dolli yërmandeem ci moom ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko yàlla dee tagg ci jikkoom la ko taggee te jikko ji gën ci jikko ji mooy am yërmande nit da ngay am yërmande jigéen dafa fragile kon góor moo war a bari yërmande rawatina nag ci contexte bii ñu nekk xam ngeen li ma bëgg a wax kon xale bi fa mu jëm yàlla na fa yiwu yàlla jublu yàlla na fa yërmande yàlla yokkoo yàlla defal ko njaboot goo xam ne day fàtte ne sax il lui manque quelque chose damay bañ a jooy asalaamaaleykum wa rahmatullah mu ne la waaw fils maa ngi lay ziar damaa yëg fierté parce que c'était pas évident jigéenu tey jamono ji ni mu tëddee nii xale yu jigéen yi ñu ngi ci mbedd mi seen yaay tam naw naa ko parce que moom ñu jël ay doom yar leen ak nii mu mel yàlla suñu borom def ci participation ba tey jii ñu koy maye donc c'était pas évident xale bi am na jom ay waajuram tamit yal na leen yàlla fay ndax dañ ne ci alquran ci hadis soo amee doom bu jigéen di ko sàmm ba mu ne lëng amee ko jëkkër te góor bu sugoo fayee kooku signé na àjjana ay ñaari waajuram benn ñaareel ko moo di xale bu jigéen ku xool ni mu mel ak ñu ko yàlla nattoo
am jom fulla ak fayda ba tey jii ngeen di ànd ak moom di ko couvrir yéen ñii ñëpp yal na leen yàlla defal ay yiw yoo xam ne du xaj ci àdduna bés bi bés bu rëy la bés bu rëy la non seulement bàyyi laa ci moom mais c'est un événement un exemple pour toute l'humanité n'est-ce pas? Un handicap ne veut pas dire que tu dois baisser les bras. Voilà, la lutte pour la survie. Vive la lutte pour la réussite. Du côté de l'homme, comme du côté de la femme. Amen, mon frère. N'est-ce pas? Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.